tara mini tijani brani mori tara. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam ñu ngi rafetlu baax seen ànd ak Ferlo FM 94.0 ak www.jolofactu.com niñ ko baaxoo mbokk yi di ko ànd ak yéen seen émission pencum Jolof ñuy wéy di ci dalal ay doomu Jolof gannaaw ba ñu baaloo ak ñëpp baal ak ñëpp ci tabaski nga xam ne gi ci la ñu daal di nekkoon ni ki tey ci bésu gaaw bile tey mbokk yi ñu ngi wéyandi gannaaw bu ñu gërëmee mboolem ñi nga xam ne jaar nañu ci waxtaan wile yi baalu leen ak baal leen ak tey ñu ngi ci am mbégte baax dalal ci El Hadji Demba Guedado Sow moom lay nag doomu wis-wis la waaye doomu Jolof la ci gàttal am jaar-jaar yoo xam ne def na ko ci wàllum développement wàllu politique ñu fas yéene waxtaan ak moom El Hadji Demba Guedado Sow ñu ngi lay nuyu am mbégte bu baax dalal la. waaw maa ngi lay nuyu Ndiaye di la sant di la dalal jàmm di nuyu bokki Jolof yëpp bokki Sénégal yëpp ak bokki Waala woo nga ma foo xam ne danaa fa sawar muy waxtaan ak nit ñi. saafanteek ñoom siyaare leen yàlla may leen nawet jàmm nawet bi wàccee ci jàmm may leen ndox bu sedd yàlla yombalal leen ci li ñuy liggéey ci jaay bi ak njënd mi aussi yàlla def ci yermande yàlla barkeel ko aussi di nuyu waa Ferlo FM yëpp waa liggéeykat yi ñëpp ba ci directeur bi ba egg ba ci yéen ñi nga xam ne yéen a fay liggéeyee di leen sant di leen gërëm di rafetlu aussi seen liggéey te rafetlu aussi bis ni ki tey sunu jàkkaarloo ndax lu ñu yàgg waaj la. alors El Hadji Demba Guedado Sow Ibrahima Sow de sa tur la. waaw lu tax El Hadji Demba Guedado Sow bi gën a siiw. waaw xam nga aada la ci pël papa day tudd yaay tudd mais Demba Guedado bi gaaw naa tuuti tàggoog suma papa après ma dem ci suma najaay yi te suma najaay lañ ma suma yaay tuddee mooy Demba Koro Sow. moom ak suma yaay doomi ndey lañu Ibrahima Sow aussi kooku it moom ak suma papa doomi ndey lañu aussi ma nekk famille gi nga xam ne foofu lañ tàmbale woon Demba Sow bi loolu moo gën a siiwal Demba Guedado Sow bi wante Ibrahima Sow mooy suma tur. alors Demba Guedado Sow ku ñu dalal nañu gën a bëgg a xam dëgg-dëgg ay jaar-jaaram tuuti wis-wis nga fekk baax wax naa la ko mais ba Caamen Kajoor ak foofu yëpp nga jaar ba ñëw wis-wis. waaw man maa ngi fekk baax Jamil Migeer mooy ci commune bu Ngeer Malal ci arrondissement Kër Momar Sarr département de Louga foofu laa fekk baax foofu laa juddoo màggee fa mais maa ngi yaru Njàmbur diggante Caamen muk fu ñuy wax Jarkiyul Bulal jëm Touba Mérina comme abatit rek pël dañ doon mànga di sàmm fu mu gën a nekkee rek ñu dëkkaf mais suma maam ki jur suma pap baayam mu ngi jógee Mogeer Mbay la. léegi lu la indi wis-wis mànga ba yegg foofu rek. waaw lu ma indi wis-wis cofeel parce que dama jóge Waala mànga maa ne damay nimmikuwaat suma waa kër pap te donc suma maam ba arrondissement Barké ji la jógee ma dem ba wis-wis yàlla def ma sinc foofu ba ma fa nawate benn at ba waxtu aj jot boobu laa jógee dem mag ba ma demee mag tey fi ma dëkk foofu la samp ay niir ma fekka fa nit ñu baax nag muy yàlla nax yàlla yërëm kare ka àjjana muy Demba Kumba Dem ak ñoom Mbisaan Jadil ñu ne ma bismillah dalal jàmm fii de soo fi dekkee danañu neex te awaa loolu tout Mbisaan am nañ ay jaar-jaar yoo xam ne yu yaatu la awaa ma nga ñuy wax suma kër Jolof jaar naa jaar-jaar yu bari ci Jolof. El Hadji Demba Guedado li nga wax am na solo ndax fi nga xam ne fii moom mooy wis-wis ku fa dem xam ne am nga cofeel ndax la nga fa taxawal ak la nga fa def mu néew mu bëri gannaaw loolu tamit Demba Guedado Sow nit ku bëggoon culture la. waaw nit ku bëggoon culture la. culture dama ko bëggoon ba def na affaire culture parce que culture aar la dafay taxawal luy cosaan te dama ko fonkoon man nit ku fonk yëfu cosaan la. loolu moo taxoon nag ma duggoon ci affaire culture ak tout ak jaar-jaar yu bari jaar naa ci affaire culture parce que yu mel ne ñoom Njaay Naybel
loolu du ñu déglu bëgg nañu xam. du ma ko rus wax dama koy wax àndoon nañu. lu am solo la culture loolu ci culture la. culture pulaar ñuy riiti di bégal sunu mbokk yi di def ay histoire pulaar yist di ko doxal tey lu yaatu la ci Jolof. ñu fekk dem nañ ci àll bi ànd naa ku ñuy wax dem bref yàlla naka yàlla yërëm xare ko àjjan. demoon na moom it ba génn ci yëf yi dem ba mag xam nga yooyu yëpp affaire culture la aada boo xam ne tey nuñ koy jooy parce que mu ngi naxasaayu ci jamono gi ñu nekk culture baa ngi bëgg a réer te su doon sunu saga du réer te dañ ko wutewul woon dara nag lu dul taxawal sunu cosaan ak sunu culture cosaan yooyu yëpp jaar-jaar yooyu laa jaaroon ba ma nemmeekuwaat suuf bi de fekkoon naa suma papa ñoom dañ doon wax seen cosaan mooy Jolof ma jaaraat ma gis ay suma mbokk yi ma jógewaat nag ci affaire atum bekkoor yi may manga ma ñëw Jolof ba ma ñëwee Jolof ma ñëw wis ba ma ñëwee wis ma ne leen fan moo fi Pakk Daawud Sow ñu ne fii mooy Pakk Daawud Sow ma ne sinc naa ci buntu Pakk Daawud Sow ndax mooy sama doomi baay. docteur Daouda Sow benn wala. waaw docteur Daouda Sow benn boobu mbisaan jadel ma ne loolu de soo ko defee dana ma neex moom ak ndéem si yàlla dem ba kumba dim aussi ñu dalal ma jàmm ma dëkk ak ñoom ci jàmm dëkk waay bu rafet ndax Daawud nu rek ñu bokk maam Samba mooy suma maam Demba mooy maamam sunu maam ñooy toppañ de cànnoor ñetti lañu rek Birom ak Samba ak Demba man nag Samba mooy suma maam moom Demba mooy maamam ñi ci des Birom mooy seen maam ñooy taaw yi. alors El Hadj Demba Guedado Sow boo ne culture xëy na mi ngi dee mi ngi raaf tey groupe bu Ndiaye Naybel tey ndax bu demee bay waaj a dee yow itam doone am nga loo xam ne lii sàggan nga ci. waaw jéem nañu de ndax ñu ngi wax di ci waxtaan ndax ki ñu wax Ali Bayal riitkat la mu ngi ci Jolof kër gi mu nekk tey maa ko dalal foofu suma morom la parce que mënoon naa ci génn ma fàtt mais nangu ma fàtt maa ngi waxante ñu su doon sudu saag mais du ci nit ñi démb ci nit tey yi la parce que nit tey yi dañu dem xam nga booy dem ba solo toos solo bàyyi solo toos solo najaay solo toos solo maam kon sa culture da nga koy bay. mais est-ce que du nit démb ñoo jox nit tey groupe bi. du ci groupe bi sax ci ñiy tax groupe bi war a sawar xam nga groupe lan moo koy tax doon groupe fekk boo groupé da ngay am fooy groupé da ngay am nit ñu lay dalal wante tey boo tey yow gis nga tey Jolof boo duggee tey Jolof dootoo kàmmee doomi pël yi ak doomi séeréer yi ak doomi olof yi kàmmee tool am na ay jamono soo seetee ay wakambaane pël yi nga ne pël gaa nga ne du dëgg soo seetee kale séeréer yi nga ne kale séeréer yaa nga ne ñu ngi soot seen caay yi yore seen kii kale olof yi ko yee ñii de kale olof yi mais léegi tey xàmmetoo est-ce que kameto bi kooku gis tey mu ngi ñëw di tubéy di ko wàccee tubéy wala muy solin boo xam ne ndax culture ci fu muy njëkk nasakaay ci colin la ci colin la. d'accord kon maanaam culture daal ci Jolof mi ngi dee. waaw li ci ëpp tey boo seetee yow doomi Jolof nga xam nga ñoom Samba Jabari sunu papa Samba Jabari Samba ñoom ak ñi fi nekkoon ak ñoom Sidi Gise ñoom Sidi Gana Gise ñoom ay histoire Jolof ak ñoom Bamba de culture cosaan yooyu ñooy Sole Ba ak Sole Gise ak ñu bari dem bu ñoom ñu bari tey culture bi boo seete tey ci biir Jolof wàññeeku na. alors mais bi nga génnee ci culture bi dem nga ba bitim réew. waaw tukki naa aussi dem naa Afrique centrale dem naa Paris dem naa Italie dem Makka dem naa yoonu tool Makka moom yoonu tool. alors lu la yóbbuwoon foofu ci bitim réew. waaw ci culture bi rek. xam Côte d'Ivoire wala France. xam Côte d'Ivoire boobu maa ngi doon def développement. parce que pël daf bari développement. dañ doon taxaw ci cosaan pulaar dafa yaatu. donc ci lu ma doon na ci suma pap ak suma ay maam ci loolu laa doon dox. di ci dimbalee nit ñi di ci saafanteeg nit ñi ci amanteeg nit ñi amante boobu ba léegi maa ngi ci dox. alors kon ñu naan El Hadj Demba Guedado Sow mu wéy di lekki loolu da nga koy dëggal. waaw xam nga yooyu yëpp yéene la rek mais defe naa ne doomi pël bu ne mu ngi mel ne jaan bu ndaw ak jaan bu mag rek jaan la rek waaw jaan la rek. doomi pël bu ne am na xam-xam. man loolu laa gumuma benn nit rek moo ci war a mën a am xam-xam doomi pël la rek ngay génnee sa doom
nga dàq ko mu taxaw fale mu yore benn béy benn nax wala benn béy mu taxaw ci taatu garab di sàmm di dem di ñëw béy bi dem ba jur ay béy ay xar ay nak dem ci màkk kon am na lu leen ket bu ne am na lu ko yàlla jagal comme li ñuy wax doomi cubbal la bu duggee dekk rek génne benn jën bu mu añee. d'accord mbokk yi may fàttali yéen a ngi déglu seen émission pencum Jolof ñu dara ci El Hadji Demba Guedado Sow mais ti dugg nga ci wàllu politique de. waaw kuus naa ci tuuti nag. lu la boole woon waa socialiste yi. waaw ci laa juddoo ci laa màggee parti bu yàgg la parti boo xam ne patrimoine la woon ci biir Sénégal loolu moo taxoon ba ñu jógee ñu àndoon ak docteur Daouda Sow ñu ànd ci moom jamono di doog te man bokk naa ci njëkk génne position ci biir Jolof ndax ci jamono RND bu Cheikh Anta Diop bokk naa ñi ko ci njëkk man ak ku ñuy wax Cheikh Demba Koyli ak yàlla na yàlla yërëm Sadio Olil ak ñoom Gorel Ali nun ñoo njëkk indi RND ci département Linguère kon noonu yàgg nañ gis saay sama dafa war a am. léegi nga génn ci li nga xam ne mooy socialisme wala xam naa ne génnoo sax kon jibo moo la ci génn wala. non socialisme dama ci génn parce que li taxaw na ñu ci ba juboo xa génne mu indi benn kar kanam boo xam ne am nañ yaakaar nu ndaw yi war nañ mun ànd ak moom Sénégal avancé aussi surtout Jolof ndax nit ki sooy tàmbalee yoon da nga koy tàmbalee sa buntu néeg bu bëggee yoon bi jub donc sunu xalaat woon ci jubooka dañuy gisoon homme de travail la luñ ko mos a dénk ko ci àddina boo ko yëkkatee dafay bu doo sax weñ bu ñuul da koy defar ba mel ni or ñu xam xale yi ñu gaaw ñu jàppale ka nag ci ñi ko jàppale woon wit ci laa bokkoon ma def ci li ma yoroon ak li mu mën ak li mu mënut yi. waaw El Hadji Demba Guedado ci biir kàddu wax nga ne xëy na war nga de sa mbokk gi dox ci digganteeg docteur Daouda Sow jibooka bi mu génn parti socialiste moom mi ngi woon ci biir parti socialiste lu tax mënoo woon a gëm ne docteur Daouda Sow mi ngi ci parti socialiste bu jiboo génnee du ma ànd ak moom. waaw man nag politique gaa mbokk am na mais gis-gis am na ci man ci suma culture man ci suma culture damay yore ay gis-gis yore ay ambition parce que seet naa ne ci lañu màgg ci socialisme dem nañu ba am nañu kuréel boo génn indi beneen xalaat ak beneen gis-gis def naa ne foofu moo gën a dafa am fu ñu célébi yoon boo xam ne buñ jàddoon pour yëf yi gën a yomb ci nun surtout ci jamaan yi ñu toll woon boobu jamaan mais du caagin bañ Daouda Sow parce que suma max la nit teraanga la nit ko baax ci biir Jolof aussi suma goro la ñu sekkoon lu bari te mu amoon mu nekkoon royukaayu it wante nag gis yi day dem ba wuute. alors kon membre fondateur URD nga. waaw ci laa bokkoon. ngëm-ngëm moo la ci dugaloon. ngëm-ngëm ak am yaakaar ambition yaakaar bi def war jur dara. ci département Linguère. xëy na mënu ma ko tuddee yaakaar ju tas mais génn nga ci. waaw xam nga politique comme ni ma génne woon ci socialité rek dem ba xalaat ngay xalaat ba yàgg nga dem ba sa xalaat xaw a jeex naka saay yooyu rek moo ci duggoon. parce que dëgg-dëgg lan moo la ci génn ci RD dañ la see suufeel da nga cee gisatu sa bopp wala. du sax suufee ndax man RD ba ma fa nekkee li ma fa waroon am jokkoon nañ ma suma cër. première koy ci laa ko amee ci communauté rurale defe naa ne boobu. Ali Aïssat moo nekk président communauté rurale. bu Carñi. waaw boobu naka yàlla yërëm boobu la nekkoon koy si ñu ànd ci ba mandat bi jeex ñu doxaat ci politique toogumu xam nga ku toogul nag bu ñu yekk duñ la dencal dara te aussi man am naa benn gis-gis neex na ànd ne ko mu ànd ndax man lépp lu dul dégg du ma ci dox. lan nga jàppoon ne du dëgg ci RD. waaw demoon na ba mu bëgg nekk benn parti boo xam ne ci gis-gis benn côté lay kalaate benn côté la ñuy waxee ku jaaru ci côté bi mënul dem kon nag man. démocratie amu ci woon. waaw xawoon na foofu naka saay tuuti. ci sunu commune. waaw jamono yooyu. commune bi waaw ci commune bi. loolu Carñi waaw commune Carñi loolu man moo ma ci génne woon. parce que dañ doon def ñii ñooy wax ñii ñooy def te man bokkuma ci yooyu. da nga bëggoon ñëpp ñooy waxtaanee lépp lu ñuy def. dama bëggoon lépp lu ñuy def rek. ba léegi fi ma nekk. su ma amul mën a waxtaan ak nit ñi rek duma mun naa des ak suma bopp ndax def naa ne ànd waxtaan moo ci nekk def naa gimiñ sax loo ci dugal dara du benn côté rek nga yee bu yàggee sa dokk day métti wala sa côté métti da nga yee côté bi jokaat beneen côté bi
kon daal nga gis ne loolu dëgg-dëgg moo la ci génne. loolu moo ma ci génne. kenn tàggootu la lu ñuy def duñ la ci yëgal. waaw bariwul woon nag. départ bi amoon na mais li ci des ñëwlee rek lii mu am. mais yaakaar bi nga amoon ci Djibo dem sax ba yaakaar ne xëy na mën na doon président bu fekkee ne juumul ci doxalin wàllu politique booba tey gëmoon nga ko boobu. gumoon naa loolu su ma gumul woon war na mën na nekk président du ma ànd ak moom. fan nga ko tegoon boobu. ci kalaatam rek ak mën-mënam ak expérience am yi ma ji amoon yaakaar ci moom. président de la république du Sénégal. waaw loolu moo taxoon ma ànd ak moom de budul woon loolu du ma xalaat ànd ak moom. ban at nga yaakaaroon mën naa nekk président moom Djibo. waaw mais xam nga ak xalaat rek li ci des président ci loo ko yàlla la nekk. am na ku ñu yaakaarul mu nekk président am na ku ñu dul yaakaar ëllëg fii mu war a mën a doon président wante man ci Djibo Ka ba may ànd ak moom dama gumoon Djibo même bu dul président war na nekk ci réew mi loo parce que patrimoine la ci biir réew mi ci liggéeykaay royukaay la ci biir réew mi yaakaar na woon naa su yëkkatee lu ñuy wax parti ni mu nekkee homme d'état ni mu koy doxalee mën a liggéey defe naa ne base bi dana ko war a mën a féelu mu ñu doxalee ko noonu Jolof gën a avancé lu gaaw a gaaw a gaaw. alors kon dafa juum ci wàllu politique. waaw ci local bi de juum na fi ci local bi. li ci de ci département Linguère. li ci taw waaw li ci kaw nag ndegam du ma tagg duñ ci waxtaan loolu mënuma xam je ne sais pas lu tax mu def li muy def foofu. man ñi ma àndoon ci département Linguère moom juum nañ lu bari. lu mel ni ban juum par exemple. waaw lu benn ban juum parce que wat gaal ak yëgo soo gumee ne rek man dama si ci Djibo Ka li may doxal loolu mooy am wala nga wax naka lu dul dégg wala nga bind nga yóbbul Djibo nga ne lii mooy dox li juumeel bi kay gis nga. kon kay mbirum mbokk nga bëgg a wax foofu rek. waaw mais je ne sais pas mun na nekk mais wala xame bu yàgg rek mun na nekk loolu mun na nekk kii moo fi si daal. li la waroon ci heure def nga ko. def naa ko ba mot si. lu mel ni lan par exemple. ma baat ci ko waaw jàppale rek xam nga politique moom man xaarum woon politique nit jàppale ma ci dama doon jàpp. xam nga bu ma la waxee lii ñu ngi fàttali baat boo xam ne bi da nga koo waxoon Linguère ne bi ngay génn ci li nga xam ne mooy parti bi tamit yaa ne Djibo xëy na gan moom sa loxo musul suma loxo daal ba tey suma loxo musul féete ci suuf loxam loolu loo ko bëggoon wax booba mais li ma xam loxo bu féete ci suuf bu loxo bu féete ci suuf kay am na bi féete ci kaw am na lu mu ko defal man dama doon def kenn musuma ci defal moo taxoon nga wax loola waaw taxoon ma wax di xam nga wolof nee na defu wax lu ay di jàmbat waaw loolu alors tey génn nga ci URD ndax dañ cee génn rek ñëw ci PDS wala. non toogoon naa tuuti patiente naa tuuti. tekkaar boobu lan moo ko waraloon da ngaa xawoon non dama doon xam nga doo génn rek nga doo dem da ngay dem toogaat xoolaat sa staff nga xoolaat sa xalaat nga xool demoon naa sax ba bëggatuma ci politique dara parce que dama amoon ambition bu rëy ci URD. ndax ambition boobu bokkoon na ci jiite commune bu Thiargny commune Tra la woon boobu waaye. waaw yow bu man fu ma nekk yaakaaruma fa doon dara lu mu fay doyee bu looy toppee oto boo naarul nekk ci biir. dëgg-dëgg bëggoon nga nekk président commune Tra. laa ilaa loolu rek laa doon noyyee. mais boobu da nga ko fële wane woo ko fenn di. dem fa yàggul ñoom xam nañu kell kii su fi ameete beneen mandat. dana am nu mu demee saay-sama dana am. mais même boo génnee URD waroon nga taxaw bëgg jiite ba tey. waaw ci laa nekkoon. ba ma demee ci libéral bi ñu dafa am nu mu demee woon parce que ki ma yóbbu woon libéral mooy suma jigéen Awa Ndiaye ba mu nekkee libéral ma ànd ak moom mu nekk suma xarit mu nekk suma rak bokk jàmm bokk teraanga bokk yëg-yëg bokk ndey bokk ay xarit daal xam nga xarit danaa la dugal foo xam ne peut-être loolu mooy gën. alors kon mën nañu wax ne moom Awa Ndiaye bi ñu koy def ministre de la femme kon mën na wax ne moom moo la dugal ci PDS. waaw parce que moom fu mu dugg rek ma dugga fa. seen xamee yéen ñaar fu mu jaar parce que waa Jolof sax ñi ngi koy wax. waaw sunu xamee diggante loolu à part ça yàlla ak yonent bi xamee bu rafet la xamee mbokk xamee mag ak rak yàlla boole ñu ma xam yaayam ba muy génne àdduna mu dénkaan ma famille gi ñu nekk dénkante. mu ñëwaat moom it ba ci suma yaay toog mu toog mu ne soo denk naa la Awa Ndiaye denk naa leen yàlla denkante naa leen ñu ànd ci loolu donc ngor boo xam ne Tidiane si la jëkkëram tudde naa ko doom bi am na tey 400 am na antaram sixième donc dañu nekk ay mbokk. alors balaa ñoo ñëw ci génération du concret ndax tamit taxawal nga ko foofa opposant bu dëgër nga woon alors kon boo dee bay dégg ñu naan Awa Koudou Ndiaye bu boobaa yow naka la lay def. waaw xam nga ndegam yonent bi la ñuy wax waxtu ma beneen doomi aadama kan lañ fi waxul xam nga wax moo wax la rek
xam nga Awa dafa ñëw ci libéral ba ma ñëwee ci libéral dafa rangul yàlla jox ko saas mu ñëw egga ci ko romb gaa yi ñuy sakk ay pekke di lal di wax lu leen ne. mais ñi ko tuumaal kay xanaa bokk ñoom moom dara. mais ñi ko tuumaal ñi ci ëpp de def naa ne ci biir libéral la ñu nekkoon ci li ma gis man. mais gëmoon ne kuddu gi ñuy wax naan gan 30 000 xam nga 40 000 da ko jëndee. man de mosuma gis boobu keram de nun ñooy bokk añ kudd bi jar liy kudd jar rek laa doon añee foofu mosuma gis beneen di man moom mosuma woon nee ma bii mooy kudd bi de def naa lu mu am danaa xam. kon yàq der la. waaw mais politique la rek. loolu bàkki politique la rek. mais yaakaar nga yoon mën na koo toppoon ci loolu la bañ na sax xëy na dafa daw nëbbatu ci nguur gi. non. kudd 30 000 kay moom bu ko jëndee wax dëgg yàlla. non kudd 30 000 soo ko yoroon sax mun na ko war a mun a jënd mais ki ko dem di liggéey ko di ay kudd 30 000 waaroon na wax leneen lu bokkul ak loolu. kooku peut-être Awa def ko fàttoon. wax loolu waaw peut-être Awa def ko fàttoon. mu yàq deram. waaw xam nga am na nit ñoo xam ne ñoom gisoo ñuy kay di topp kër nit ñi di wax. di dajale di wax fu ñu waaye mën a dem ñu ne kii de pour soobee yàlla du fa egg wante yàlla noppi na yàggan. kon ñi wax ne yow yaa nekk ci gannaawam xëy na yow yaa koy aar ci lu bëree bëri. non Awa suma rakk la comme ku ma bokk ndey ak baay xalaat waxtaan man maa ngi dem ndax tey man su ma demee jógee RD Bambaye RD ma ñëw libéral ma jógee ci libéral ma ñëw ci APR gannaaw yàlla ak yonent beex Awa Ndiaye tax. yow ko fa Awa nekk na nga nekk fa. du fu Awa nekk rek ma nekk fa dafa ma yëg moom moo jógee PDS taxawal seen comité directeur tàggu wuñ ko mu dem ba ci maître Ablaye Wade mu wax Ablaye Wade mu nekk taluma leen suma doom laa taal mu toog boole wuñ ko ci lenn mu taxawal muuma mu wax ma ñu xalaat ci ma nekk soo ko taxawalee fii ci Ndar dinaa ko taxawal ci Jolof ñu bokk ñu ànd. mais boobu yaakaar nga ne yaa ngi ko bëgg a taxaw tamit ci li nga xam ne dañ naan alal ji mu jël ak yooyu. non alal loolu gëmuma loolu parce que loolu dafa amul. lu amul loolu gëmuma ko. jëlul alal kenn moom Awa Ndiaye. gisuma ko de ndax man demoon naa ay jamono bu doon ay ndimbal sax dama doore jël kar daral ñëw dimbali def naa ko jël alal duñ kenn sa càmmiñ du wuti jëla jàppale. moom tolloon na foofu si ay jafe-jafe. non du question jafe-jafe xarit rek même ay mbokk rek diggante mag ak rak kooku suma rakk la. xam nga nee nañu yéene nekk borom moo ciy fanaan yéen a wax loolu yéene nekk borom moo ciy fanaan. d'accord mais lan moo la taxti bëgg a taxaw li nga xam ne mooy génération du concret mu amoon doole loolu ci département bu Linguère. waaw loolu de famille ñoo ma ci tax dugg. famille waaw famille yooyu muy Adja Koura Aïssa Paate Tiddi Sow Samba Kooce ñoom ñoo amoon problème ak ERD fekk man jóge naa ERD. ñu ñëw ci man ñu fekk si ma Dakar ak Aliou Ka bu Géey ñu fekk si ma ñu wax ñoom dañu am lu leen nakkari ci RD ma ne lan moo leen nakkari yéen soo leen waxee mun ngeen bàyyi juboo sama baat ci kaw da ngeen wax munu leen ko bay ñu ne ma nun dañ ko fas yéene bay di buñ ko bàyyee dañuy dem yeneen position ma ne déedéet balaa loolu kay ñëw leen ma jàppaleen juboo mu ngi RD am mu ngi ànd ak Ablaye Wade kaay leen ma jàppale leen ngeen jege ngeen nekk ci biir Ablaye Wade fekk sori wu leen jubóo bi dara dootu leen li ngeen doon li leen métti woon foofu ñu fajal leen ko parce que boobu bëgg mu ñu génn dem. mais li nga def noonu ndax duñ wax ne kon da ngaa bokk ci ñi doon xeex URD. non bokkuma ak ñi doon xeex RD. ñu nar a génn URD kay nga wax leen. waaw mais su ñu naree génn RD mu ngi langaa nga ak PDS bëgg mu ñu jógee ci RD PDS ñàkk leen wit boobu jamono mooy woo leen. delloo leen même buñ dugg ci biir gétt bi wi leeru nañu gétt bi. yow daal ñu dem feneen nga bañoon rek. wa foofu laa boo seetaanoon dañuy dem feneen. dañu doon dem pare woon nañ pour dem ma yëkkati leen nag yóbbu leen ci Awa Ndiaye jël suma doom bi nekk Angleterre Mamadou Sow jóg leen ñu jël ñetti taski ñu dem ba ci moom ci Awa Ndiaye mu waxtaan ak ñoom mu dalal leen. dajeeg maa ngi war a dem Makka ma dem Makka ñëw ma fekk ñu ngi taxaw. gaa yi di leen bës mënatuñu dem. mu ngi doon bës. waa RD yi mënatuñ dem fenn mënatuñ yëngal dara ma soobu ma futteeku dugg ci biir loolu moo ma dugal yi concret. alors nga taxaw ko lool nag ci département. taxaw ko lool nag te ma mu nekkoon man wiit ndax man demagum lu ma taxaw def war réussir. alors loolu sa relation la ak Ablaye Wade wala Karim. non mosuma gis Ablaye Wade mosuma gis Karim. ñoom ñaar ñëpp. Awa rek laa gisoon.
mais génération du concret ko wax sax xel dem ci Karim Wade. waaw Karim Wade mais Karim Wade ak Awa ñoo àndoon boo gisoo ñu ngi koy wax aw kudd li mu nekk li mu doon jàppale Karim rek ci concret loolu moo taxawoon leneen amul. alors nga taxaw lan nga ci def ci département Linguère ci génération. bari na man du ma wax nga xam ne dañuy déglu tey parce que man du ma def di wax. parce que jublu wu ma woon pour wax xam nga lan laa ci dégg jublu woon. dama ci jublu woon changement politique muy sàmmkat yi béykat yi nappkat ñu bu dee am nañ sax ci Jolof ñu dem Mbuur wala ñu dem beneen gox béykat yi jolo yi ñu xam seen gidd ci réew mi ñu valoriser li seen bopp ñu xam lañ war a dox bon jamono la ñu toll. li nga wax kay mooy Sénégal mooy Jolof waaye ndax li nga wax nii gën defal nga leen ko sàmmkat yi ak béykat yi taxaw nga leen. taxaw na leen lépp lu ñuy soxla te ma mën ko te suma do am na sax ñoo xam ne suma débat dépp suma ay pekk ñoo leen dugal administration boo demee Jolof boo ko laajee du déggee boo defee tey hors antenne dina bari ñu la ci sedd du kenn du benn. ñoo xam ne yaa leen dugal tey ci administration nguur gi. yu bari ak ñeneen ñoo xam ne maa leen jàppale ci seen njàng ba day maa ngi ci parce que man loolu laa gëm. kon ñi nga xam ne yaakaar ne génération du concret amul leen lu mu jural Jolof dañoo jum. waaw mais xam naa ne peut-être ñooñu nit ko ne ak gis-gisam fu mu yem rek lay waxee. nit boo seenoo lu sori moom muy seen ci catu tànkam loolu boo ko waxee ndax gis nga laal de lay wax lii laa gis. mais daal li nga ba nga ca tolloo la nga ca def. li nga tolloo def nga ko. li ma ci defe naa ne bu dul ku taxaw nekk président ci concret mi doon président kenn doo ko def ci Jolof. ndaw Jolof yi taxaw nga leen ba. képp koo xam ne indil na ma woon soxla de dana ànd ak moom soxla bi ba nga xam mën naa ko wala mënuma ko amaat suma yéenee eggan. ci aw rek ngay yóbbu. non même bu dul ci awa ci activité lu dul jeex parce que am na ñoo xam ne dugal naa leen administration ñu ngi jàngale école. mais awa dafay liggéey man damay liggéey man patrimoine la dafa am lu may liggéey dafa am la ma gëm dama am développement suma bopp boo xam ne war naa am bugg naa waas Jolof yëpp kenn ku ne gëm ne def war a def dara ci Jolof xale yi ñu jàppale leen. man loolu laa gëm man ñooñu am na ñu la fa jiitu ñoo xam ne ñoom itam lañ fa def. waaw peut-être ñooñu def nañ seen jaar-jaar kenn ku ne seen jaar-jaar wax ko ma defuñu de mais man ci li ma xam yaa ma laaj li ma def ma wax la man amoon naa ambition taxaw xale yi ndax lu ñu xewal ci laa bokk. muy football bi muy nawetaan yi muy kew yi muy développement yi muy jolo yi muy kale yi war dugg liggéey muy yëpp daal. léegi lan moo la génn dëgg-dëgg ci génération du concret PDS lépp nga teg ko ci wet. waaw génération concret def li ma ci génne li ci génne ñëpp rek li ci génne boromam ana ki ñu ko tudde woon nekkatul génération concret. kan la Karim. Karim dootul génération concret dañuy wax léegi moo jiite mu ngi ci PDS wala nekkul ci PDS loolu boo toppee ba ñi nga toppoon gisatoo leen nan ngay def. mais laata ñu dugg ci APR parce que ci nga nekk léegi tey jii Karim Wade li ko arrivé seen toon nga ko. waaw xam nga àddina moom xam nga yaa ngi dund mais suba yàlla la nun ñu ngi dox nii mais yàlla moo xam suba wante kenn kalaatul maa ngi ànd ak diw ndax lii de nag war a dal dangay kalaat lu rafet lii rek ba yàlla indi leneen lu nga gis ko ci kanam nga nangeek lii ndogal yàlla loolu. ah mais gisoo ne moom xëy na ko sabablu lañ ko dénkoon wala bàyyi moo ko sabablu. waaw mais man kaw ma parce que egguma foofu xam nga nit ki booy lambal fa sa loxo yem du rek donc dugguma woon ci site boobu mënuma kam foofu lan noonu dugg foofu du rek. libéral ngay jàppee sa bopp wala socialiste. non bis ni ki tey APR la. alors mais ni ñu ko génnee ak ni ñu ko jàppee moom Karim Wade ba mu dem tey ci Qatar tey koo xam ne kii tey faw ñu laaj la ko ban gis-gis nga ci am. waaw amoon fu ñu ma gënoon war a mën a laaj de ba muy door a génn gomu su boobaa war naa ci mën a wax dara mais jamono yi mënuma ci wax leen loo fekkewul séentu woo yuurndu woo loo ci wax wi dangay wax loola nekk mais xamal loolu la du dégg. alors ñi jàpp ne ba nga bëggee dugg ci APR yàgg na da nga amutoon bunt ndax loolu la ngay jàpp. non non man loolu su ma naree dugal ci parti ma bay wuti ay bunt déedéet man dama dugg néeg bu amul may yuur déedéet damay gis buntu rek kay ma dugg. opposition nga nekkoon di. waaw man kay parti pouvoir la nekkoon ñu daan. waaw kay nekk opposition wala rek nga ànd ak ñoom. tala goma woon jota goma woon dem opposition. transhumance loolu la. waaw déedéet man lan mooy transhumance gis nga loolu nag nun sàmm yi dañ koy interdit parce que da kaara rek. man sàmm laa ne yow dañ koy interdit. waaw mais dégg loolu ma wax la rek Ndiaye gis nga transhumance dañ koy wax sàmm mais du nit. du nit.
sàmm buy dem ngay sàmm ngay wut fooy développer sa jur. waaw mais fekk bu ñu jàppee ne opposition nga neexul pouvoir moo neex. kon kay foofa ni fee naqari fee neex. non man xaw ma loolu man position laa gën a miin ci pouvoir man position laa gën a miin ci pouvoir. opposition nga gën a miin. waaw parce que moo la gënal. defe naa ne nag ñeme naa ko de parce que bariwul lu may séentu ci jamono yi ma toll doo ma dugg ci pouvoir pour lu ma dugal ci sama poos bu ma duggee ci pouvoir wi pour gox ba ma nekk liñ koy defaree nu muy doxee muy ndox école dispensaire affaire yooyu li ci des noonu war nañ ko mën lijjantil suñu bopp ndax olof neen ndimbal ci lokom borom la man foofu laa séntu pouvoir ci affaire ndox forage. mais sew siwaan yëpp ngir mën nañ ko def. oui ñu ngi man maa ngi jógee ci département Linguère am na tey boo laajte mun nañu ànd ma yóbbu la suma oto ñu war da nga ñoo xam ne maa leen jàppale ñu ngi finance ñu ngi doxal seen liggéey ñu ngi doxal depuis lu yàgg. kenn jàppale su nguur jàppale kenn jàppale. non kenn moo ma ci mosu jàppale à part ça Awa Ndiaye Aly Ngouille Ndiaye. alors mais ñi jàpp ne da ngaa bëggoon a jaaree ci dugg ci APR ci maître Ka tamit nag ndax lu am la. maître Ka suma xarit la suma max la te nun ñoo dekk suma goro la aussi jàmm la ñu sekk ba ma ñëwee APR ma ànd ak aw dama nuppi parce que ba ma nekkee libéral ak concret nekk diggante Habib ak Diouf dafa métti woon ci man ma delluwaat nag ci APR ak awa ma nekk ni mu mele woon de dootu ko mele parce que mënatuma posiyante kenn. dafa métti woon ci diggante Habib ak yow. waaw métti bi xam nga nit ñi ñu ngi ñëw ci yow ngay dem da am de yow ak ñoom yéen a yem ngay leen jéem jàppale ngay dugg fu ne da ama ku lay jàppale dafay métti du dëgg te awa département Ndar la bokk région de Fulaf la nekk ni ko département Linguère du dëgg te aussi góor la rek du ma dem ci moom maa ngi koy wax jàppale ma yóbbu fii lu mu mënoon mu ngi koy def na lu mu mën ba lu mu mënul ba ma ñëwee maître Ka sit sinam woo na ma toog na ak moom ak Awa Ndiaye mu ne ma dama bëgg nga ñëw ñu ànd ma ne ku ñu ànd waaw ma ne ko waaw ñun de dañu xamante nañ ndax bari nañ ay jaar soxlu ñu jaaraat ci yooyu jaar yu bari bay socialiste URD wala bay najaayam di nekk président koy séeréer ci koy see yëkk jàppale woon la léegi lu tax jubóowu leen nga jaar ci moom dugg ci APR. waaw mais jubóo woon nañu woon mais xam nga nit ku ne ak fi nga mën a yem foofu rek nga mën a yem kenn mënul dépasser fu mënul dépasser parce que ñëw naa ànd naa ak moom ci conseil départemental jàppale naa ko ci dem nañu ba pare man ba may ñëw ci ñoom ma ne leen man de santaas wu ma fenn ak lenn loo leen ma jox lu ma atta rek danaa ci dox li ma mun loo leen ma joxul danaa ci maandu. loolu nga wax. loolu laa wax ñu ne ma ci conseil département yi ci nga bokk am benn jigéen ku ñuy wax Marème Ba bu nekk loolu woom mu ne ma El Hadj Demba félicitation man maay si suppalia ma ne yàlla baax na man de ñëw naa santage bu ma kenn laaju ma kenn dara. lu ñu ko xeeb wala. non du képp xam nga boo ñëwee nga doon gan du yeeyu béy dama fa fekk suma nawle. alors conseil bi la jox laa ci conseil départemental da nga ko xeeb wala. déedéet kii bu mag kay dafa nekkul woon wax la woon du doon dëkk xam nga bu dee nit mu ne yaa ma togg. nga gis muy toog ci teg bi yow yaa gisuñu la kon toog kon mari da laa nekkoon di ñu yëkkati rek ñoom ñu dugg bay maa ngi làng nax la non du nax sax peut-être njuumte la rek peut-être njuumte la wala yeneen que stature politique la rek. alors kon da laa bëggoon a dugal noonu rek ba nga yàq sa politique maître Ka. waaw non man mënuma gum loolu mais moom xam ne mënul yàq sama politique mënuma yàq politique am man kenn moom mënu yàq sama politique muy yàlla. d'accord mais lim la def noonu par exemple loolu tax jubóo ak moom ci li nga xam ne mooy dugg APR. non kulo wuñu keekuñu. suma ci gis-gis wàllu politique la ñu wax. waaw gis-gis wàllu politique bokkuñ gis-gis. moom ni mu ko gisee ak ni mu ko waxee man du ma waxee noonu du ma defee noonu. man gu moom àndandoo boobu. mais yow bi nga ko waxee ne ñëw nga laajoo dara moom bu boobaa lan la wax ne moom dana la si taxaw. moom dafa ma wax danaa la jóg conseil département ci conseil li may wut ci département bi danaa la def conseil. mais loolu moom ci cëppaandaw gu amul. mi gisaguma ko de est-ce que yow gis nga ko mos nga ma laaj ci conseil département yi dara. xam nga si bopp fekkee ne nga nekkoo ko. waaw nekkuma ko mais yow it war nga ci xam dara. alors El Hadji Demba Guedada Sow mbokk yi la ñu dalal ci seen émission pencum Jolof mais gannaaw loolu tamit tey buñ la waxee dañ naan ci Aly nga ànd ak politique. waaw ci département Linguère. waaw. lu ko waral. suma xarit la avant tout
suma rakk la suma xarit la suma mbokk la suma goro la aussi te yàgg nañu kamante ba ñu kamante sunu kamante bi gën a ma marqué mooy màkk ba année Daawud Sow génne àdduna mu ñëw docteur bëccëg ndar kam mu ci naaj mu fekk ma ci suma biir néeg mu ne ana Alaaji Demba ndax mu ngi fi ma nekk maa ngi fi mu ne ma nii la ko mu waxee ma wax bu rafet mu dee mu ne ma docteur Daawud Sow génne na àdduna mais ak lu mu mënti doon métti na tekkal sa kenn ñu dem Kaaba gaa ñu def tawaaf ñu ñaanal ko yàlla ma xam ne mus naa seet si ci jamaana libéral maa ngi koy kii ci pour mu ñëw fekk si ñu ci concret. bëgg nga ko yóbbu général ci concret. waaw moom rek la loolu rek la yéene woon parce que xam naa ku am ambition la ku am gis-gis la suma xarit la woon. léegi alors mu ne ma nañ dem ñaanal docteur Daouda Sow génne na àdduna. delloo wuma ci néeg bi noonu lañu continuer dem moo jël taski bi ñu egg si kaa bu ñu dem tawaaf donc juróom ñaari yoon ñëw ci maqaam Ibrahima dëkk ñaanal yàlla fi ñu doon ñaanee yàlla walla si la azim maa ngi nii fermé sama bët di ñaan ak yërmande ma gis Aly Ngouille mu ngi taxaw ci ndégg donc segi ay motard ñu ngi ko topp ci otam ma xoolee ma jokkaloo ma nekk Njaay kaw ma xaañ la ndax danaa ko fekk wala du ma ko fekk de wante da nga nekk njiit ci Jolof. yàgg na. waaw yàgg na boobu peut-être moom kalaatul loolu mais am na ngëm-ngëm ci Jolof. ma ne ba Kaaba ji nga gis lii. lii maa ko moom mi ma ko wax xam na wax naa ko ko Aly Ngouille bokk na ci nit ñoo xam ne ñoo bëgg Jolof lañu. bu ñu doon wax Jolof ba nga bëgg Jolof wax ko moom du moom rek ma bëgg Jolof wante moom gum naa ne moom mën na jël yàppam def ko ci biir Jolof. kon da ngaa feddali kóllëre rek ci ànd ak moom. waaw feddali kóllëre daf ma woo ma seet si ko ba ma ko seet see ma waxtaan ak moom mu ne ma Sow alors yaa ngi appel maa ngi sant Awa Ndiaye parce que yow noonu la ma tooñe mu ne ma gara yow maa ngi lay tooñe yow Awa Ndiaye merci maa ngi remercier Awa Ndiaye parce que indi naa la appel kon beewuni Sow ma ne ko amul benn problème man nag maa ngi fi de mais ku naqare àndal la ndax loo ma yëg loolu xaw ma man dama dox lu ma xamul de tilla laa de li ñu pël di wax booy doog taax laa baax déedéet wante loo ma sant bo ni sonal nga ma danaa ci dox bankam ñëpp xam ne dox naa de fu ma dox ci Jolof su ma baat ci kaw ñeme naa yëkkati loxo amul benn kër olof ak pël ak naar boo xam ne aw ma fa cër ci baakaay waa Jolof rek wante du ci suma baakaay sax waa Jolof ñoo mel noonu. moo tax nga jël léegi sa permanence bi léegi def ko permanence APR daara. waaw permanence bi nag Awa Ndiaye moo ko def Awa Ndiaye moo ñëw suma kër mu ne ma Sow yow ba nga ñibbe APR ba léegi turu Karim moo fi nekk tey danga koy dindi bis boobu laa ko dindi. Awa Ndiaye moo la wax lii. Awa Ndiaye moom xam dafa am mbetteel ci Karim Wade wala. je ne sais pas mais loolu moom ba gisee Awa nga laaj ko parce que nee na ma man APR xam nga moom lu mu nekk rek moom la nekk xam nga Awa moom tubaab la lu mu nekk loolu la nekk lu mu nekkul nekku ko waaw. lu mu la waxee léegi nga def. parce que daf ma seet si woon mu génn gis table bi bañ koy def. moo ko fa defoon. bis ba mu fay ñëw ba ma ko fay aweeti laa ko fi defoon mu ne ma Sow dindi kii defal fi APR ma nekk danaa ko def mu ne non Sow mbul wax danaa ko def ko ñaan naa la def ko ma def ko. alors léegi nga ànd ak ki nga xam ne kii mooy Aly Ngouille Ndiaye lim la waxoon boobu tey mi ngi koy def. waaw man yéen itam amul lan loo xam ne da ngeen ko tënku. non Aly de tënko nañu mbokk ak xarit wante gisuma ci moom lu may keeb am naa ci moom yaakaar bu mot sikk nag parce que xam naa ko bu baax xam naa Aly du waxantu lu mu wax te du wax lu mu mënut wit lu mu amalul buntu wit xam naa du ko wax xam naa nit ku respecté kàddam la loolu la xam ci Aly Ngouille Ndiaye. bu fekkee ne ñenn dañu jàpp ne politique am ci Jolof doo fare boor. man gëwuma loolu politique moom defe naa ne tubéy caayo la rek noo gën a waa ko rek lay gën a yëngu noonu laa gëmee politique Jolof moom bu ñu waxee Aly politique am def fare boor man loolu mu gisuma ko ci Jolof xam naa ne foo ko tudd nit jóg taxaw man loolu laa gëm loolu laa gis waaw. mais bi mu taxawee ne Djibo mënu koo jiite ci département Linguère ci parti bi wala ci coalition boobu nan nga ko jàngee njumte wala. déet moom wax na dëgg moom mu ngi ci APR moom rallié na ci APR Djibo rallié wul ci APR Djibo dafa am parti bu dee ci APR moom mooy ministère public ci APR
kon kenn waratu kan moo koy war a mën a jiite foofu ci APR. foofu nga ko tegoon yow. fi mu ko teg rek laa ko teg ngëm-ngëm ak xam ne xam na fu muy jëm xam na lu muy xalaat du dégg parce que mënoo moom sa kër ba pare keneen ñëw dëkk ak yow nga ne nekkal ilima. mën na ko def mag ministre d'état la woon wala. waaw mun na def naka wit cër gi cëral na ko ci lépp nag man musuma dégg Aly wax lu bon bariwul toog naa mu toog mu yëkkat téléphone am muy wax ak juboo ci affaire élection yi passé législative yi. waaw nañ ko rek li ci affaire comité électeur yi ci Thiargny directeur campagne ak yu demee noonu mu dokkee ci loo xam ne respect la ak lu rafet ak aussi lu am maana. mais coow lu ci amoon ci investiture yooyu naka nga ko doon jàngatee ñu jàpp ne xëy na Aly moo bëggoon a jël ay nitam fal leen. xam nga politique ñëpp bokkuñ gis-gis xam nga wax nañ bokk gis-gis waaye ñi wax sax bokk gis-gis bokkuñ gis-gis. ci Pape Diop. ah non mais bokk gis-gis kenn kon day ñëw boyaat. ñooñu kay ñoo bokk gis-gis. waaw mais wax la rek waaye am na kuy wax naa leen di wax ni wëndeel bopp loolu bokk gis-gis nit ñëpp dañuy wax rek xam nga man loolu gisuma ko parce que man Aly dañuy wax du lépp laa xamal nag wante xam naa ne bariwul lu muy proposé nit Aly defe naa ne doomi Jolof yëpp moom daf leen jël comme nitam muy pël yu olof yi naar yi fa nekk ak law bi ak séeréer yi def naa ne amu ci kii laa far wala far ma ak kii xam nga man aussi dooma ndaw ci politique mais gisuma loolu. kon diggante moom Samba Ndiobène tendance nga ko jàppee wala réero ci wàllu politique. non man musuma dégg loolu gën ni ci gémmiñ Aly wala sili azim. déet moom kay. musuma dégg loolu gën ni ci gémmiñ Aly muy wax Samba Ndiobène. kon ni ñu doxalee wàllu tendance nga ko jàpp non gisuñ bokkuñ gis. mais loolu yëpp wutee kalaat rek la. wute kalaat la rek xam nga yooyu yëpp ay wute kalaat la rek xam nga aussi peut-être sàmm am na nu muy wala am na nit ñu koy fete ci gën nit ku ne am na looy xalaatee ça ne sais pas mënuma jël ma ne lii moo tax mais man li ma xam Aly Ngouille wax nañ benn ñaar ñett mosuma wax ci Samba Ndiobène dara mosuma wax ci Maître Ka dara mosuma wax ci Djibo Ka dara te xam nga su ma yow xam nga man Demba Gueye su ma waxoon wit ma ne Aly di wax na ma lii moo ko mit mais waxuma. d'accord mais tey jii ndax yaakaar nga taxawaay bi parce que Samba tamit ko am doole la ci département Linguère Samba Ndiobène. waaw lan mooy doole. ay ñu topp sa gannaaw ci politique. mais topp ak doole est-ce que ci ànd topp. politique yi mbooloo. waaw déglu xam nga yooyu politique mbooloo. kon Samba soxlul woon dara. soxla woon na dara kay bëggoon a nekk maire xanaa. waaw bëggoon a nekk maire boobu yaa nga fa wala nekkoo fa woon. maa nga fa man bu ma fi nekkute xam naa la fi xew. ndax maa ngi lu tax mënul woon jël bu dee am na mbooloo. xam nga pël nee nañ jaloobe waanu mbarataan. ñiy reetaan golo ñoo koy rey est-ce que comprendre nga li ma la wax mbooloo yombul. kon daa am ñoo xam ne dañ koy nokk di ko jay kon. waaw non du question jooy politicien ñu mel noonu rek am na ñoo xam ne dañ lay ëffal di bëgg luñ dugal ci seen poos di bëgg wax di ay yooyu dugul xam nga lan mooy politique. Samba Ndiobène suma doom la man moom ak suma doom Mamad Sow ñooy maase wala si la aji lu ma yéene suma njaboot loolu laa ko yéene wante man de suma nangulee dafay topp ci gannaaw magam papam Aly Ngouille Ndiaye ñu ànd ñu liggéey seen dëkk. ndax doole bu jeekee doole ñëw. alors lu tax mënu koo def nga yaakaar ne yow. je ne sais pas su ma laajee danaa ko wax naka def de. su ma laajee nga nijaayam nga. waaw su ma laajee mi ngi lay déglu boobaa déglu na ma waxtaan nañ ci ñu ngi ciy waxtaan yaakaar na war nañ ci mën a waxtaanaat war na mën a nekk. waxtaan nga pour indi ko mu jubóog gi. non du ke. meroo sa amu ci ñàkk gis-gis la ci. non ñoom mere wuñu. ñàkk gis-gis ci politique parce que Samba nee na moom amul lenn lu dëkk diggante moom ak Aly Ngouille peut-être nit ñi dog wiiri rek comme cooroon bu cooroon jote rek kenn kon di maa nga jëm fii defen fii mooy gën am na ñu dundee noonu. d'accord ñu wax ci wàllu càmm parce que wàllu càmm tiit ku la dalal faw ñu wax ci. waaw léegi de wax nga naar ci góokum soow. kon nañ góoxandoo bopp. waaw bismillah kon nag man càmm gi moom ci laa juddoo ci laa màggee lu ma am ci àddina ci laa xam man sàmm rek la xam ba ma nekk syndicat unique des éleveurs Sénégal nekk secrétaire adjoint secrétaire général mooy Aliou Dia moo toppoon ci rahmatullahi alayhi Cheikh Saad bu Aydara yàlla nax yàlla yërëm xare àjjana ba mu fi jógee kale bi mu àndoon ak moom ànd bu njub
ñu jàppale ko ñu delloo ko buum bi ci boy bi ñu jëlaan ma ñu denka ma secrétaire adjoint ma ànd ak ñoom di leen jàppale ma ni ko mag ci biir syndicat bi nag 45 départements yi wax dëggam yàlla bari na ci fu ñu bu dem wante nag danaa ci sant docteur Cheikh Kanté ndax moo ñu jàppale ci lu bari ñu mun ko doxal. sa xarit la de. waaw suma xarit la mais lu mu nekk suma xarit su ci deful woon du ma wax ndax am naa xarit ñeneen defuñ ci syndicat bi dara waxuma ci xam nga man du ma wax lu dul dégg. man góor laa soo ma coor xaane ci lu dul dégg rek ma dee moom moo ci jàpp moo ñu doon jàppale di ñu fu ñu war mën a dem di ñu jàppale di fa dox def na ci dawaaram ñu ngi ko ci sant Kara Ndaw Maas di ko ñaanal yàlla aussi ci liggéeyam yàlla barkeel ko aussi yàlla na yàgg taxaw ci affaire yooyu parce que mu ngi def moom it béy na ci waaram ci nun aussi ñu sant ministre de l'élevage parce que ministre de l'élevage wi wax dëggam yàlla def na ay jéego yoo xam ne nun kuréel sàmm bi nga xam ne ñooy yore syndicat parce que syndicat ak kuréel bokku syndicat du jey syndicat du nakaate syndicat du soxla ku ko tàccu syndicat day soxla dégg. taxawaayu syndicat bu nga xam ne yaay secrétaire général adjoint bi département Linguère lan lañ ci am ñoom. loolu lépp ndax ñu ngi Gassane ñu ngi Barkédji ñu ngi Thiel ñu ngi Sadio ñu ngi Daara ñu ngi Carnge demoon nañ sax ba taxawal benn ñu ngi Teskere. est-ce que Adama Sow moo leen gën a am taxawaay foofu honorable député sortant bi nekkoon député banque bi nga xam ne bi ñu ngi koy fas yéene taxawal foofa ci loxoom la jaar. non Adama du syndicat. non dama ne du syndicat loolu seen liggéey la waroon doon di war ngeen ko xeex ba taxawal benn banque boo xam ne bi pour càmm yi la. mais syndicat du taxawal du xeex affaire banque. syndicat càmm yi ñooy am problème. mais problème sàmm yi loolu bokk ci. waaw Kara rek Ndiaye dañuy am problème caawa ñu am problème wàllu bétail ñu am problème fourrière. ñu am problème ci loo xam ne li ñu leen ëpp doole ni leen teg ak ñi ñuy jël sàmm comme man tey am na ay sàmm ñu may sàmmal suma jur nga teg leen nax su dul noonu te ñoom dañu ñëwoon daan seen doole suñu kamee lan mooy valeur syndicat suñu ko indiqué suñu indeewu ci suñ ko jëlee ñu jóg ñu ko danañ leen ko taxawal ba mot sekk ñu jot seen ak seen yelleef loolu mooy syndicat. li nga wax bu dee wàllu sàcc. sàmm ñu ngi koy jàmbat. waaw mais ñooy sàcc. sàmm yi ñooy sàcc. kan mooy sàcc nga muy sàmm olof yeeg séeréer yeeg pël yëpp ñooy sàcc. sàcc yi fu ñu ñibbi wuñ palade ñibbi wuñ gendarmerie fu ñuy ñibbi man suma kat bàcc ko la te ñooy sàcc boo sàccee suma doom bu sàccee te sa kar mu gis waxul alors kan mooy sàcc. sàcc yi sori wuñ ni de ñu ngi ci pokkitaan borom kër yi. kon loi bi ñu wote woon moom boo mooy du jëriñ dara. waaw du jàll kay parce que bu jàllee wii bu ñu sàccee nga nubbu sa doom bu sama doom sàccee mu nubb fu muy jàlle alors département Linguère comme APR nga xam naa forage ngeen di ndamoo kii. macha allah. Macky ngeen ndamoo man xam naa moo tax mu yóbbu la ci. non du question ndamoo Macky Sall moom wax dëggam yàlla dañ koy ñaanal yàlla yombalal ko lépp. du ci département Linguère parce que nun Lafagne borom baam lay faral nun syndicat lañu duñ duggee ci affaire syndicat li mu def ci naanukaay ndox ci biir réew mi vraiment tuuti mu xaw a jege nawet su sàmm yi góorgóorloo rek ñu mel comme ni ay li nguy def tool di arrosé ay ñax di defaral ay juram yow dem nga fa gis nga loolu ñëpp bu ñu defee noonu rek Jolof day neex. alors mais Jolof wis ñu jël ko ci. am nga loo fa taxawal lan nga fa bëgg a taxawal dëgg-dëgg lan mooy sa mbébét. bëgg a taxawal daal bëgg naa fa def élevage modernisation boo xam ne dafay dox loo xam ne dañuy defar ay jur yar leen wàññi saawa gi. ñu ngi yaakaar ndox nag ñu ngi xaar ndox ci gouvernement Macky Sall ci ndimbalam am ci yaakaar ci président de la république ba ci premier ministre ba ci sunu ministre bu baax bi Aly Ngouille Ndiaye. d'accord mais seen commune bi nga xam ne bi ci nga bokk commune bu Thiargny doxalin wi ndax yaakaar nga ne mu nga jëm ca kanam. waaw ñu ngi def li ñu mun xam nga nit ku ne sa njàng sa capacité fu mu toll rek ngay doxal mënoo passé foofu. coow la ci amoon lépp ci forage baag ba Maître Daouda Ka doon ko coow ak ma xam ka dafa jël ay nitam ak loolu lépp yow nag nga ko dundee. yooyu xam nga domaine yooyu bu nekkee wit man peut-être nit ñi ñoo nangu parce que ma xam ka moomul forage bi
maam ka maire la yan lan mooy yoon ci parce que population bi xam nañ seen ak seen yelleef xam nga maire bi it bu nit ñi taxawee ne yaccaaral maire bi dana ci dugal loxo dëggal wala du dégg. en tant que amoon ci gis-gis ci forage boobu ci forage bi ni mu doon doxee. forage bi man suma gis-gis ci forage bi bariwul parce que li ñu ciy coow yooyu yëpp population bi la xam nga Njaay yow doo jóge Linguère wala nga jóge Mboynaan wala nga jóge Ciise nga ñëw xeexat ñu Carnge waa Carnge ci seen bopp ñooy xam seen valeur ak lan la ñu war a dunde ak lan la maire bi moom ak lan la ñu moom lan la conseiller bi moom lan la chef de village bi moom lan la notable dëkk bi lan la ñu moom population bi senes bi lan la ñu moom suñu demee ba xam loolu nag lépp lu ñu liggéey mu yomb ba en tant que xamuñ loolu gum nañu rek yëpp politicien moo ko war a doxal dara du dem. te dafa am yaccaaral goo nemmeeku ci commune bi. waaw parce que nit ñi ci seen bopp ñoo xamul lu ñu bëgg fu ñu waxee diw yow yaa fi nekk rek ñëpp toppal ku àndul ak moom geneen yi mereel mais loolu mooy doxal àddina. te ñun ñëpp foofu la ñooy suun non du kees mais bu ñëpp toppal am na ñu ma ànd keneen bi am ñu ma ànd daawul ka am ñu ma ànd keneen bi am ñàkk bokk gis-gis loolu rek la te yooyu yëpp nag politiciens yi nit population bi ñàkk xam seen valeur ak seen xam-xam. parce que suñu xamoon seen valeur man ñëpp bu ñu meloon na man waxuma nañu mel ne man de waaye suñu amoon suma xalaat wala si la jën coow du fa am mun nañ doxal nañ toog ñu waxtaan sang dem ci maire lan mooy yoonu maire ci forage maire dafa gas forage foo gisee maire bu gas forage kanam maire woote luñ pour nga ñëw jiite forage. wala courant bi tamit yaakaar nga ne xaw na yaatu ci commune bi wala. waaw ñëw na commune ñëw na waaw loolu moom du maire moo ko indi ñëw ni ay ñaan rek peut-être activité muy jëm mën a nekk ci ay jubóoka ak ay ñeneen seen pekk ak seen xalaat loolu développement waaw parce que courant bi société la rek bu ñëwee da ngay fay loolu. laaj mujj bi ndax ñu ngi jëm ci ay élection locale ndax da ngay samp sa ndënd ci pour jiite commune bu Thiargny wala. su ma gisee yoon ma mën ko jot de soxla naa ko lool nag. nit ñi soxla nga ko lool. lool moo ma tere nelaw. jiite commune bu Thiargny. waaw ma defar ko ba mu mel ni nawet. dafa yomb. ni mel nii nag. des na su ma ko jotee. dootul doon cooroon nawet rek la doon mos nekk. am na ñu ko wax ñu bëri te fi mu toll nii bu leen falee day. mais man duma saar yooyu su ma doon saar yooyu kër gi ma tabax wis daar laa koy tabake wute fa koppor mais man duma saar yooyu. mais comme yaa ngi koy waaj a xëccoo loo def ca commune ba. bare na. yow sa bopp. defe naa ko de ndax man suma gox alhamdulilah maa ngi jàppale suma waa kër xam naa ni suma waa kër béréb bi may woote benn carte moo fay génn bu dee bu na am fekk ñiy seesi ñoo koy génne. ci commune bi tamit yaatal nga ko ba am nga ca doole. commune bi de rusuma ci daal kër gu ma ñëw daal doo ma sigg xam nga loolu nag am na solo ma sante ko yàlla sante ko waa commune bi wit. d'accord ñu ngi lay gërëm di la bàyyi nga tàggoog ñu doon déglu ci Ferlo FM ak Jolof Actu. waaw maa ngi lay sant Ndiaye di la ñaanal yàlla li ngay doxal yàlla sàmm la ba xalaat bi ngay bëgg a doxal ci biir Jolof ak sa yéene ak sa pencum Jolof yàlla may la gudd fan ba mu yaatu ba nga jàll feneen sa rakk yi jaar si sa gannaaw it mën la wuutu parce que vraiment yaa ngi def dara lii mooy gum sa réew lii mooy bëgg sa réew parce que mënoo nga tey dem daani doole ci leneen parce que lii amaloo la dara lu dul bëgg sa réew rek bëgg sa réew siiw bëgg sa gox siiw bëgg a xàmme ak sa nit gox loolu it maa ngi la ciy sant lu ma ci wax nag lu bokkul ak yéene ci lu rafet ak jëmale ko ci lu dul ci lu baax nga xam ne nit moom mel noonu nañ ma ko baal lu ma ci wax lu baax wi du suma motukaay am naa yéene lu ko ëpp wante lépp lu ci baax ci yàlla la jóge ñu ngi lay gërëm di la sant mbokk yi ñu gërëm ko sant ko bu baax mu nekkoon El Hadji Demba Guedado Sow mu nekkoon suñu invité gannaaw fi mu jaar fépp parti socialiste URD génération du concret ba tey mu nekk ci APR dëkk ci Wis nekk ci commune bu Thiargny arrondissement bu Barkédji ñu gërëm ko sant ko mbokk yi ñu ngi leen di gërëm yéen mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon déglu Ferlo FM ak Jolof Actu Dame Ndiaye moo nekkoon ci kaddu gi ñu ngi gërëm ñi doon déglu di leen jox dox daje beneen gaaw ak beneen gan jàmm ak jàmm